population bu Sénégal yéen ñu nekk ci diwaanu Dubaï doon am problème loolu ngir am ay produits sénégalais waaw ay produits 100% sénégalais jaaxle woon ci loolu ndax amoo leen ku leen koy jaay Soura business import export yegg si na ngir dab seen bànneex waaw Soura business import export nekk en partenariat avec Darou Salam General Trading ba benn boutique bu bees tàq di fa jaay ay produits 100% local africain ay produits yoo xam ne lépp mu ngi jóge ko Afrique ngeen ko soxla lool ci seen wàllu dund kon nag yéen africains yi rawatina sénégalais yi nekkee ci daanu Dubaï seen jaaxle jeex na xool leen lépp lu leen soxla ci produit bu bàyyeekoo ci Sénégal moo xam petit cola diwtiir noflay tigadege murake buy karité araw keji beurre yoxos ba ci sax sunguf lépp am na ci biir Soura business import export waaw ndax dafa nekk en partenariat ak Darou Salam General Trading adresse bi yomb na boutique bi mu ngi nekkee ci diwaanu Sabra Road boote leen gaaw ci plus 971 50 844 69 57 wala ngeen woote ci plus 971 55 946 48 75 wala au 78 145 06 86 ak Soura business import export en partenariat avec Darou Salam General Trading boutique bu yànj la buy jaay bépp produit africain rawatina nag ay produits 100% sénégalais kon nag yéen sénégalais yi nekk ci Dubaï seen jaaxle jeex na.